billahi min asheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa zakki lubbi waftaxan rabbiliya fatxan mubinan la yura li misliya bokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen nuyoo ci dëkk bu tedd bii di Touba almahrusa di jiital ci nuyoo bi ñaanal xalifatul am Cheikh Mamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñu koy ñaanalee bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi yëpp waaye di nuyu bu baax kilifa gi nga xam ne moom la ñu bokkal jotaay bi muy sëriñ Cheikh Mbacke Lo al Ifada di sëriñ Modou Anta Bàcci Lo tey ñu nekk ci jotaayam ci waxtu wi nga xam ne mooy bisub màggaluk Touba di ko ziyaara bu baax a baax nekk nii ci sunu wet kenn ku nekk xam ko ci taxawaayam ak ci defare ak ci teg tànkam fa ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon tey ñu nekk ak moom nii xam naa incha allah ci kanam tuuti danañ séq ak moom waxtaan woo xam ne dina jëm ci màggal gi incha allah ndax yàlla na mbooleem jullit ñëpp xam lan moo waral bis bi ak njariñ yi ci nekk ak nan lañ ko war a taxawoo ndax bis bi dafay bis bu rëy boo xam ne ci la Sëriñ Tuubaa liggéey woon liggéeyam bu rëy boobee nga xam ne bi mu koy def dara taxul lu dul jëmmi boroomam tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom daan liggéeyal ak mboolem texey mindee fi rek moo taxoon mu liggéeyam bu rëy boobee moo tax mu wax ni sababu gaybati ya anna allaha araada an anaala min ujaaha wa an akuna shaafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi li tax ma dem ci géej gi mooy suñu boroom ma mën na ma jox daraja ju rëy joo xam ne kenn du ma ci fekk waaye itam ma war a doon xaadimu rasul waaye ma war a doon koo xam ne mbooleem samay xeet wi yëpp maa leen war a ràmm loolu rek ko taxoon dem ci géej gi kon yooyu xéewal la yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala mujj nag koo jox waaye mu daj ci coono yu méttee métti yoo xam ne nee na nabahtukum mahan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan moo abada maa ngi leen yee ci ni ngërëm yi ma yàlla gërëm xéewal yi mu ma jox laata mu ma koo jox teg na ma ay coono yu méttee métti coono yooyee nag mu dékkul ko boppam ba mu ñëwee séq ko kenn jàppalewu ko ca ndax newoon na sama juróom-ñaari at ya ca géej ga du ndey du baay du doom du soxna man ak sama setala gi képp moom képp moo ko dund moom képp moo liggéey boobu ba suñu borom jox ko ay xéewal nag mu woote ni kaay leen ngeen sant la ma yàlla kon bisub sant yàlla boobee nag moo nekk bisub tey bii kon nag incha allahu danañ taataan ay kàddu yoo xam ne dana bàyyi ko ci suñu kilifa gi ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo incha allah xam bis bi njariñam xam itam nan lañ ko war a jàppee waaye xam itam nan lañ war a taxawoo bis bi kon incha allah dañuy jox kàddu gi sëriñ bi mu nuyoog bokki taalibe yi kon sëriñ Mbàkke bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel di leen balu xaq bu baax a baax a baax te di leen balu xaq bu baax a baax a baax a baax di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci bis bu tedd bu màgg bi mbon nu defal nu ak njéggal ginnaaw ba nu nuyoo bu baax ak a ñaanal Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogaayu maam ju tedd ja di ko ñaanal baax suñu borom guddal aw fanam te wéral yaramam baax a baax a baax di ko ñaanal baax sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne moo toogaayu maam si Ibrahima Fall suñu borom doole ko fi yàgg te yàgg ànd ak wér noonu lañ ko ñaanale bu baax sëriñ Abdou Salaam Lo moom mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ahmadou Anta Bàcci waaw di ko ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom mu kàttanal ko te defal ko ak wér ba mboolem yéene yi ñu am ci liggéey bi rek mu defee ko comme nu kawe njortam waaw noonu lañ ko ñaanale bu baax suñu wajur di suñu sëriñ di suñu lépp waaw muy sëriñ Cheikh Mbacke Lo di sunu wayjur di sunu sëriñ di sunu lépp noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax sunu borom dolli ko fa yàggal te yàgg ànd ak wér di nuyu bu baax waa Ifada TV di nuyu bu baax jëwriñ ji nga xam ne moo leen jiite di jëwriñ Seyni ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp rek di leen siyaare ci bisu di siyaare mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne
ñoom la ñu àndal bis bi ñu tuddee jëwriñ ji di Cheikh Moussa rek ak mboolem Cheikh si nekk ci ginnaawam yëpp ak mboolem jëwriñ yi nekk ci ginnaaw yëpp ñëpp ñu leen di nuyu baax di leen siyaare ci bis bi di am mbégte lool ci kàddu yi nga xam ne sëriñ Mbay Caam mi yëkkati na ko léegi bàyyi ko ba Thiès nga xam ne xamle sëriñ bi rek moom moo ko tax a jóg waaw xamle sëriñ bi rek moo ko tax a jóg waaw kon nag noo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare di wax ne bis la boo xam ne bis féetu kaw waaw bis la boo xam ne amul benn bis bu ko féete kaw ndax bis bi bu amutoon maanaam mboolem waa Sénégal maanaam dañuy alku moom waaw bis bii bu amutoon kon boo demee Mali wala Burkina ak foo ma dem ci yeneen dëkk yi ñu wër boo xoolee seeni melokaan nañuy mel seeni melokaan maanaam boo da ngay xam ne ñoom ñàkk Sëñ Tuubaa moo waral ñu mel noonu waaw waaye sëriñ bi bu demuloon ci géej gi kon dara du baax waaw cër bii ko yàlla defal nekkul lu ko yàlla may waaye da koo jënd waaw da koo jënd te ñi ko bëggoon bari na lool ci nitu yàlla yi waaye ku ci nekk buñ la waxee la koy tax a am da ngay dellu gannaaw ndax mbir la moo xam ne buñ la ko boo xasee ba signé ne attan naa ko buñ la ko xasee yan boo ko attanul rek wax ma dara waaye la nga jotoon yor sax da nga ko ñàkk waaw waaye sëriñ bi sunu boroom yent bi tiital na ko ci niñ ko sañ a waxee rek wax ko lu lépp lu ne wax na ko waaw ne ko mën naa la defar sax nga doon xut bu samaan waaye mën ko lu yëpp baax na waaye man maanaam li nga yor daal laa bëgg ñu bokk ko waaw fépp foo nekk daal foofu laa bëgg a nekk waaw bu ngeen fàttalikoo moo tax sëriñ bi kenn xamul lu mu doon keroog ba soxna jaaratullaahi Mariama Bousso di xas boobu ma ngi koy dégg keroog ba mu tijjee kaamil ba yem ca aaya ba nga xam ne mooy wane ne beneen yeneen dootu wàccit ci àdduna waaw keroog moom bi soxna jaar di xas loolu di bëgg loolu moom du ko dégg moo tax keroog bi mu ñëwee dafa wax ne bi ko yent bi dikkee dafa wax ne ko man daal li nga yor laa bëgg ñu bokk fi ngeen nekk daal laa bëgg di nekk foo nekk daal ma nekk waaw loolu la ko wax yent bi nag xamal ko li nattu yi nga xam ne mooy waral mu mën caa jot waaw ne ko nag lii nga bëgg buñ la tegee nattu bi te attanoo ko waxuma dara waaye la nga jotoon yor sax dama ko jël waaw am sax maanaam yeneen yu mu ko ci tegal yoo xam ne sax nii ko wax waaye sëñ bi ne ko man jom ji ak fit wi ak ngor gi mboolem loo ma teg ci aw mettit attan naa ko ruugi daal laa moomul waaye lépp loo ma teg rek attan naa ko waaw sëriñ bi natt yi foo ko takk rek weesu na ko waaw ci mettiwaay waaw ci mettiwaay sëriñ bi dem na ba àgg ci këram tas waaw këram tas xusuuru ya xallat wala ahli tafaraqat waaw samay kër tas sama njaboot tasaaroo ngir lan ngir liggéeyal gi may liggéeyal saa salaam waaw kon sëriñ bi lii mu am daf ko jënd
bis bii nag moo nekk bis boo xam ne jamono yooyu ji ko suñu borom tegee natt yi saa bu bis bi ñëwee suñu borom day jël natt yooyu yokk ko bu ko joxoon fukki natt bu bis bi dellusee da koy jox fukk ak benn waaw keroog bi ko suñu borom waxee ne ko liggéey bi mat na faaw da ngay dellu ca réew ma la nga bëggoon lépp am nga ko waaw ci ko suñu borom leeral na ko nag ni natt yi daan ñëwee noonu la xéewal yi di ñëwee ak ngërëm li fi ne suñu borom wax naa ko léegi rek suñu borom fi ne saa bis bi ñëwee rek lépp lu mu mayoon Sëñ Tuubaa da ko yokk waaw muy bis boo xam ne nii ñu koy màggalee ci àdduna si bu ëllëgee noonu lañ koy màggalee rek dañuy wax ne ajjana sax amul bis waaye bis bu màggalu Tuubaa ñëwee xéewal yi dana gën a dolle ko dana ràññ ko ba ñëpp xam ne bis bi mooy bisu màggalu Tuubaa waaw kon nag bis la boo xam ne daal nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax waaw nañ ci gën a bàyyi xel bu baax léegi laa koy waxtaanee rek bis bi damay fay di wax ne ñi am xel ci bis bi ci lañ leen di xamee ndax alxuraan sax buy wax ñi am xel lay wax ulul albaab waaw képp koo xam ne bis bi ñëw na nga yor dara def ko ci ku am xel nga waaye képp koo xam ne bis bi ñëw na nga yor dara di ko denc ngir di ko sakkanal xamal ne amoo ndimbalu yàlla waaw bis bi daal te bis bi lépp lu waay am rek mën na ko ja def bu fekkee sax amoo benn dërëm bu fekkee sax ay nelaw nga am nelaw jaayal tey nelaw jox ko Sëriñ Tuubaa waaw bu dee sax doole nga am jël sa doole jox ko sëriñ bi maanaam bis bii daal loo ko jox rek moom soxla na ko waaw kon nag ñi ngi santal yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di soññ daal ñu gën a góorgóorlu ci bis bi daal te xam ne ñun murid amul lu dul moom waaw ñun murid daal bis bi daal moo gën a kawee ci ñun lépp nag laa wax lépp bis bi moo gën a kawee ci ñun ndax ñun moom sëriñ bi moom Sëriñ Tuubaa moom la ñu am lanteel waaw sëriñ bi mooy suñu lépp kon naa ngi soññ mboolem mbokki taalibe bi yëpp ak mboolem jullit fu mu mën a nekk rek ak foo mën a bokk rek bis bi bu ñëwee moom da nga koo war a màggal ndax sëriñ bi du caagee ne murid yi képp la demaloon jigéen ji waaw keroog bi ko tubaab bi ne ko damaa bëgg xam ñan ñooy say ñooñ dane képp ku naan asadu an laa ilaaha illallaah rek maam ci mën nga bokk waaw kon sëriñ bi xéewal la goo xam ne daal maanaam ñëpp ko bokk kon daal ne ko ñëpp bàyyi xel daal. di Cheikh Mbacke Lo Alifada kon kaddu yi ñoo ko déggandoo di kaddu yoo xam ne wax dëgg yàlla kaddu yu mat a teewlu la te mat a bàyyi xel ndax dégg nañ ci li nga xam ne mooy solos màggal gi coono yi nga xam ne sëriñ bi daj na ko ba yàlla fayee ko xéewal yi sëriñ bi wax na ne sëriñ bi mu bëggee xéewal yi mu bëgg ba diyaaleeg boroomam mu wax ko natt yi nga xam ne moom la koy teg ngir mu mën a jot ci xéewal yi bi mu bàyyi koo Mbàkke Baari natt yi bu doon junni la ca déwén sa natt yi dafa doon junni ak nangam ba déwén sa ñëwaatee itam natt yi doonaat junni ak nangam at mu nekk rek natt ya la muy bari ba nga xam ne suñ musaaka nee na yoroon nañ ko xut bi ak ab daale te attanuñ ko Bamba fab ko raw gaaya waaye la muy bari at mu nekk natt bi day gën a bariwaat mu di ko def ba liggéey bi jeex suñu borom nag fay ko lam ko digoon nag ba mu ko fayee ba noppi dane ko na natt ya daan mel nag noonu la xéewal yi mel at mu nekk rek ma dolli xéewal yi at mu nekk ma dolli ko rabaax ya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar saa bu safar ñëwee rek natt yi xéewal yi suñu borom daf koy dolliwaat ga ba mu gën a bari mu jox ko sëriñ bi muy sant yàlla di ko ci sant suñu borom di dolli ba yàgg nag mu ni kon nag bis bu ñëwatee na ngeen ñëw sant le ma yàlla ci ni ko sëriñ bi waxee ci mbooleem lu waay mën ci bernde di ko dalee ci ginaar ba ci gileem ku amul loolu yëpp ci ay xéewal itam ba mu ne jàng alxuraan baax na loo man rek sëriñ bi nee na bu dee ay nelaw rek nga am sax jaay ko te ñëw dundal bis bii kon bis bi daal lépp noo mel lépp fu sa doole toll rek mën ngaa dundal bis bi kon bis la boo xam ne ñëpp a ci war a bàyyi xel ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne bis bu ngeen mën di màggal ci àddina bis bii moo ko féete kaw ci yéen keroog bi mu ko diglee am ku ñëw wax ni ko Mbàkke sa bis boobu ñuy wax tabaskiwaat lu ma mën danaa ko def sëriñ bi dañu ko waxuma leen tabaskiwaat mel ni kuy sos sunna tabaski maam Ibrahima moo ko moomoon ak ñoñam waaju baax nag lu ko yàlla may képp ku ca jëf suñu borom mën na la caa may dara waaye yéen ñii di sama ñoñ nag bis bii ma leen digal
lépp lu ngeen am diggante àddina ak alaxira bis bii moo tax ngeen am ko lépp lu ngeen mucc itam diggante àdduna ak alaxira bis bii moo tax ngeen mucc ci lépp lu leen di ñeewee ci diggante àdduna ak alaxira bis bii moo tax ñu di leen ci ñeewee kon nag bis bu ngeen mën di màggal bis bii ma leen digal moo ko gën ci yéen kon nag far leen ko sax tuddee ak màggal keroog la baat boobu juddu kon muy bis boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko digle ba noppi wax ni képp koo xam ne nag defal nga ma ci dara li dale ci ginaar ba ci giléem bu lëgee yomal xiyaam la ma jëlee woon ci sama tukki bi dara du la ci ump kon nag képp ku ci jëfal sëñ Tuubaa dana la fay fii ci àddina waaye bu yomal xiyaamee itam sëriñ bi dana la ci fay kon nag sëriñ bi soññee na ci ni nga xam ne noonu la ñu war a jàppee bis bi waaye nag ni ñu ko war a màggalee mooy teg ko ci bëggug sëñ Tuubaa loolee maamam ju tedd ja waxoon sëñ Moodu Anta Bàcciloo waxoon sëñ Tuubaa waxoon ko ni ko sag dund maanaam li ci des jaamu yàlla gu ëpp sant amu ci loo ko sëñ Tuubaa waxoon sëñ Tuubaa dajale ak njabootam daal ni nit day ko boo koy sant da ngay xool lam bëggoon nga di ko def lam bañoon nga bàyyi ko loolu la maamam ju tedd ja waxoon kon ni ñuy santalee sëñ Tuubaa ci bis bi mooy la sëñ Tuubaa bëggoon ñu def ko la sëñ Tuubaa bañoon ñu bàyyi ko biñ ko laajee moom sëñ Tuubaa nan la ñuy gàmmoo dañuy ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisil muazzimi gàmmu dañ koy gàmmoo teg ko ci sunna na rasulullah alayhi salaatu wasalaam bëggee woon loolu boo ko defee sëñ Tuubaa ñu na say xéewal dana dolli ko bi isdiyaadul minnati waaye nag li muxlisil muazzimi képp koo xam ne màggal na ko te teg ko ci sunna nag te sellal ko nee na yàlla dina dolli say xéewal te boo faatoo mu tàbbalaal janna kon nag bis bii sëriñ bi soññee na ci ñoo ko déggandoo ñun ñëpp kon ñu bàyyi ko xel xam ne bis bii daal bisub xéewal la bisub mucc la bis la boo xam ne lépp lu ci waay def suñu borom dana la fay ndax mboolem jundulaayil xaalibiin mboolem malayka yëpp xam nañ bis bii sëñ Musaa Ka nee na nit ak ginneeg malayka ñëpp a fii teew ci darajay Seex Bamba bis bi lay siiw kon nit ñeeg ginneeg malayka yi ñëpp day ñëw di màggal ci bis bi ndax ñoom ñëpp ay soppee Sëriñ Tubaa lañ malayka yi nit ñi bëggee Sëriñ Tubaa noonu lañ bëggee sëriñ bi xat wuddani man amonoo fil jinni li wa i baaxin amonoo bil man ni nee na jinne yi dañ maa bëgg ba amuñu ci man soppe ba amuñu ci man li nga xam ne mooy sago waaye yuhibbu nii malaikul baaqil karim li wajhi maa fala in la yarim malaayka yi nga xam ne suñu borom da leen bind ñu koy jaamu rek ñoom noonu lañ ma bëggee ba amuñu ci man li nga xam ne mooy sago nga xam ne ñoom ñëpp su bisu màggal ñëwee dañuy ñëw fii ci Touba di santale Sëñ Touba boromam kon loolu ab jullit bu nekk ci kaw suuf rek war nga saa bis bi ñëwee nga bàyyi si te yëpp ñëw ci bis bi sëñ bi wax na ko du ab murit kepp ndax Sëñ Touba bi mu liggéey bay ñëw ba mu ñaanee yàlla ni ko sama liggéey bii da leen rek laa ci bëgg mooy bu ma delloo Sénégal rek kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah na mucc àddina yawmal xiyaamit bu ñu fa àggee nga muccal ko ci sawara ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niirana liikun bikun sarmadan waj al masiriyada jawfal fara lil wara mislal maharini kon bis baa ngi noonu li ci matoon a wax yépp sëriñ bi wax na ko kon ñu bokk ko bàyyi xel rek te ñaan suñu borom nangul na ko ci barkeb sëriñ bi bu baax waa télé bi nga xam ne mooy Ifada TV nga xam ne wax dëgg yàlla suñu télé bopp la di ñaan suñu borom yëkkati ko ba mbooleem télé boo xam ne ma ngi siiwal lu baax fu mu àgg rek télé bi àgg fu ko kawe ci barkeb sëriñ Tuubaa ndax télé yoon wi la yëfi yoon wi rek lay wane kon nag ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax ñu ay jàmbaar ñoo xam ne fépp fu liggéey sëriñ Tuubaa bi nekk rawatina sëriñ Mbàkke di ko taxawu danañ fexe ba siiwal ko murit yi mën cee jariñu kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk télé bi ba mu daj àddina sépp ci barkeb sëñ Tuubaa waaye barkeb sëñ Mbàkke bi nga xam ne mooy kilifa télé bi ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah